message WhatsApp bi yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ko ñu koy partager sa groupe yi naan la avec CAN bi Orange Tigo Expresso dañuy maye ay 6000 francs de crédit ak 25 giga léegi man dama ciy cliquer ma xool ba xam dinañ ma arnaque wala duñ ma arnaque léegi lien bi dama ciy cliquer mais balaa boobu def naa benn vidéo YouTube di la expliquer naka ngay def ba créer comme lii nii abonnez-vous message bi nii nga gis ñu naan la cliquer ici pour vous abonner def naa benn vidéo ci YouTube bi pour expliquer naka lañ koy créer léegi nañ dem sama ordinateur ma tijji fichier bi dama ko copier sama Microsoft Word texte bi moo nekk nii léegi naa ko copier su ma ko copier après ma dugg internet bal ma dem Opera ma def mode navigation privée ma collé ko foofu ma def entrée léegi site bii damay indil defal ma Coupe d'Afrique bi ay joueurs et cetera léegi su ma zoomé fii daf may wax ni ma ce site n'est pas sécurisé déjà site bi wane na boppam amul sécurité et vous ne devez pas saisir d'information noonu la mi ngi may tere pour ma saisir sama information bancaire boo fi dugalee sa numéro carte bancaire mën na ko gars yi mën nañ ko jël wala say mot de passe gars yi mën nañ ko jël léegi daf ma créer fi benn genre commentaire yi nii ñoom ñoo ko créé ay arnaqueur lañ ku nekk di wax naan gagné na quoi dañuy meew léegi bouton bu vert bi lañ lay cliquer loo ñu ngi ci bind obtenir mon crédit alors que ay soob la boo si cliquer doo am crédit léegi su ma cliquer mi ngi chargé bind merci vous êtes qualifié nee na qualifié naa mi ngi may laaj sama opérateur bal ma jox ko Orange numéro téléphone ma def ay 1 2 3 4 5 6 ma jaxase rek xam nga numéro boobu moom baaxul après ma def vérifier su ma vérifier nga xool numéro bi ma joxe baaxul mais del xool indil na ma benn bouton WhatsApp nee na ma cliquer pour partager ko ci WhatsApp bi moom bindal na ma félicitations vous avez gagné alors que numéro bi ma joxe baaxul te man joué wu ma mu ni ma gagné naa quoi xam nga lii c'est louche nee na ma partager ko ci ay groupe WhatsApp su ma cliquer ci partager lii ordinateur la mënta partager ci groupe WhatsApp day def benn genre erreur ci kaw message d'erreur mais ce qui est bizarre à chaque fois da ngay gis am na benn trait buy affiché progression gis nga trait bu jaune bu verte bi nii ci kaw à chaque fois day dem te 100% la nar a jëm léegi lii nii dama leen ni mooy tondikuloo yéen ñi utiliser WhatsApp bu ci kenn cliquer bu kenn joxe sa numéro téléphone parce que ñoom sa numéro téléphone soxla nañ ko nag xamoo lu ñu koy doyee mais soxla nañ sa numéro téléphone moom ginnaaw bi nga leen joxe sa numéro téléphone nga def valider tamit en plus nga jàpp ko di ko partager ci groupe WhatsApp yi c'est-à-dire à chaque fois boo ko dugalee ci groupe WhatsApp groupe bi bu nekkee par exemple 100 personnes bu ci 100 personnes cliquer ku nekk def ni nga def message bi ñoom soo moytuwul ay milliers de personnes dinañ leen ci jàpp donc moytu leen ko bu baax a baax